Bien sûr. Il faut face. Est-ce que tu es là? Bien sûr. Qui fait ce que parce que si on regarde face à face, les gars ont dit non, ils ont dit qu'ils étaient plus mais même si c'est pas ça, c'est pas ça. Parce que ce adversaire, par exemple, mon aïeur ne sungu pas hamne, de vouloir bouger, de respirer sungu bi, mudugusi au de vouloir hamne. Comprendre que lulu sonan lay don sa walo entraînement ou le sa walo urguiram, ak ainsi de suite, hamga. Tay par rapport ak lambu, tay bu fekke lambu la, mon gien dem basi geoga, mu def ko mes, loxo mi day toy, ni muy amé impact du ko amé impact. Par rapport ak signature. Da bay ñuat ci yow légui continuer, mais gaku lolu di ngeen koy baye xel. Waaw lamb bo ci nekké lepp ngay baye xel lepp ngay préparer lepp ngay préparer waaw aha ndax ski fetti fay da ngay yow yeb ding ko baye xel waaw gaay yi lamb de dañu lamb lepp waaw dañu lamb amna lepp da lamb daj lamb baña daj tam amna mais cheikh bo ñowate ci yow moy ban jangal nga def ci fetti ñi ngi leen gisee ñom ñaar état na taxaway ak waxe communication ñu bari dañ ne amna ñu japp ne ba lepp bu ñëk ba 5 mai ba ama tafatine dafa xawona dominer ki mais bi dafa ramassé wul amna ñu am jangam mom est ce que yow bobu jangal ngam ak ñoo la gis xama tay boy set la plupart ci mbeuri bu ñuy signature rek comme tay par exemple nima koy waxe classe balagay bi ñom ku len xam buñ nekké ci forme buñ signature rek di nga xam ni ñi nekk ki nekk na ci forme ki nekk ci forme ci sen communication kan mo nekkul ci forme fi non ñom ñaan ñom ñaan comme damay joxe exemple quoi manila waaw tay comme dafa am mbeur yo xamne mën naño nek ci forme physiquement nga gis len ñu nek ci forme mais sen wax du beuri comprendre nga mais dafa am mbeur yo xamne tamit buñ nekké ci forme buñ signature nga xamne ñi ñu ci forme buñ nekkul ci forme buñ signature nga xamne ki jappul ci dara manam suma la déggé amna ko xamni bu nekké ci forme dina mëna wax mais bu nekkul ci forme du wax waaw kon muy balagay muy tafati da nga japp ni balagay kon ci communication mi ci forme ñom ñaan ñom ñu ngi ci forme parce que tay balla boko xolé bu ñëkkon ak légui nga xamné changé na xam na tafati mom forme kenn du ko ko wax mom doonul mbeur mo xamné day cuméku ñu naan xam nga forme yalla la yor mom xam nga doonul mbeur mo xamné day cuméku ñu né tafati entraîner na combat bi wala entraîner wul combat bi mën na baña entraîner sax mais bu ñëwé du feñ parce que bind bi la cheikh ragal bi ñuy wax ni tafati dafa ragal balla d'accord non du question de ragal manam mbeur day am ño xamne sa yaram du len nangou du question ragal de waaw mbeur da ngay gis mbeur mo xamne sa yaram du ko nangou wala sa beure djubuwuko wala yeen ñaar seeni affaire degou waaw lolo waral tay ngay gis tay man may mun di dan Abou Ndour Abou Ndour di dan Lamine Samba di madan waaw xam nga lima lay expliquer te dans un pays normal da nga nan comme man dan na gaku 2 te gaku 2 dan na Lamine Samba kon man wara man Lamine Samba ok xam nga mais day am mbiru yo xamne tay lol lañuy woyé bec noir ci lamb manam da ngay gis ki beurem du la djubu xam nga wala ñu nan diw bim jappé diw mi da ñew dan ko facilement te ké da dan ki du ñew dan ki dem te fek alors que du démé nonu du démé lolu machallah jax gi sétane nga balagay sétane nga tafati lolu ñu gisé en tant que mbeur ak sen communication noko dangaté ñom ñaar mom dañuy dundal lamb quoi façon ñun mom dañuy jang ci ñom lu bari bari jang ci lu bari balla mom day neexal lamb tafati tamit mom moy lolu di lañ ñaanal jamm rek di lañ ñaanal jamm bu baax ba la 20 ans yalla defal leen sutura ñom ñaar ñep wa parce que xamné aduna ngi len sétan aduna ngi len baye xel wa ragal bi ñu wax ci tafati ñu koy wax ne dafa ragal taw yow dap dool nga japp wala non japp man dafa ragal taw japp man dafa ragal xama tafa mom amana olof bi mo demul nonu wa amna mbeur yo amna ñun yo xamné sen wax dafa yeex te tafati la bokk ok mais japp man dafa ragal quoi jappo gaku de yow jangat bu di nga mëna parce que yow da nga jégué xawa jégué ki bokk nga ci sétamat ñi muy liguel déjà sen taxaway no len gisé ñom ñaar waaw ci fit waaw comme niko bala waxé rek waaw ni mom tawatin bu ñuy wax naan dafa upp doole bala gay ñaar yoon du mënoko gis fi rek ki won tawuñ dara su tay différent du beut rek mo tax mais ça néxon nañ quoi xam nga ndax balagay liggéey na préparé na combat bi bëgg na combat bi def na li wara def lepp tawatin tamit nonu
don démé Côte d'Ivoire ko ku ne gis né ligéy metti am don ligéy xam nga ñu na ñep té tafa liñuy wax ragal mo d'accorduma lolu d'accordé tafa ten du mbeur tolatu fu mi ragalé mbeur tolatu fu mi ragalé tafa ten mbeur mag la tolatu fu mi ragalé mbeur bo xolé combat yi metti yi mbeure xex di dum ay nit di xex di jëlënt ay coup law lolu ragal du ko def mais yeen dafa melni mbeur ragalé mom xam nañ leen ci lamb ji xam nañ leen wa moy kada kada wa dé duma lim ben tour yow dafa melni balla ñew mais am na mbeure xane mom dañuy taxaw jihad dañuy xex dañuy bëre dañuy xex dañuy bëre balla gay ñewul école ba def fa la laxu di liggey ah non mi ngi laxu di liggey fi mi laxu di liggey mom mu la ko wax mu ngi dakar wala laxu di liggey dakar la ñi mi suñu ruq ñi li taizen mo won nek yak suñu ruq di liggey lu mëna may ndam di liggey wa ñi ngi suñu ruq di liggey lu mëna may ndam man amna question dafa am fu ma lay ñewé yow dafa am ben question fu ma la bëgg indi wa wa d'accord kon dal mais yéne suñu ay catégorie matin yoy ñoy suñu ruq dal di liggéey lu ñu mëna may ndam inshallah yu mëna bay may ndam japp nga né instant bi paré nañ ci ko wara may ndam mo ngi paré nañ dañu paré sax wa ma sha Allah yalla ñu yalla defal jamm lefal ñu chat may ñu ndam le 21 inshallah lamine ragal bi ñuy wax yow ban position nga ci am non du ragal sax c'est à dire que bataille psychologique la parce que cheikh waxna lu am solo tay dafa am mbeur yo xamni buñu nekké ci forme waruñu liggéey lañu liggéey dañ koy wax day and ak jëf gis nga balagay premier jour bi ñewna tafatine sol ndjaxas ba ci bi muju fi 2h tv gis nga balagay laaj ko ana ndjaxas bi manam psychologiquement balagay mi ngi dominé ki nga xamni mom moy tafatine et puis bim ko repeindro lolu xam nga communication communication xamna tafatine duma jangal ken dara mais gis nga bimu ko repeindre lolou bo xolé réaction balla dafa content dafa parce moy lolou la balla bëggoon manam balla comme lima lay wax PS bi nga xamni mi ngi koy tégal tafatine waaw tafatine mi ngi ci commencer di ci dugg waaw te so xolé kara balla gay wax nako ko manam balla gay da koy door ñaari wax tok diko xaar mais tafa comme saway peut-être que mën nañ xamni comme olof beek yoyu apparemment dañ ci ko digalone nepp ko tok ci wax mais psychologiquement bi gagné na li nga xamni mom moy tafatine comme premier face to face bi ñepp néwon nañ arène nationale tafatine daf ko dominer mais gis nañ ni bi pa balla gay daf ko dominer balla gay retouru tierno gay bi amna ben impact bu nga xamni jural nako balla gay de surtout gako bëggon na lako laaj ñewatu tierno gay de bi ci balla gay muy bëré combat bu am solo mën nañu xel mën na dal wala xel mën na baña dal waaw xel day dal ndax comme tierno gay xatu balla gay la yow yag nañ bañu bamuy bëré premier combat ba légui ay xaré lañ yag nañ mu koy jappalé ñuy and di defendo lepp comme tay ji ni ni comme niko balla gay waxé rek tierno musul dem mais comme ko amna ci lu mu nekkon xam nga ken gisatu won bu ñëwaaté def retour bu ñëwaaté def retour dina am lo xamné dina ko apport dina ko yok xam nga mom day jëriñ balla gay ndax xaritam la té jaral nako lu nekk cër balla gay jaral nako lu nekk waaw ak ñeneen ño xamné sax xamuñu leen ken gisulén mom kay ñëpp ñëwaat balla bi mom xam nga mom balla mom bayiwul dara ben detail sey man amna fu lu mëne bëggul la ci table moy combat bu gaaw ngeen gis wala combat bu yeex tafatine balla gay cheikh non gisuma na combat bu gaaw lay doon quoi comme du gaaw comme manam arbitre pur rek ñu dajé ñu kum dajé non waaw fo ñu xawon naxantu faaw ñu xawon naxantu jangante jangante wa man mom lool la gis mais ki ñu mude won bu ñek nga xamné tafatine kawim xéxul bëre wul japp nga né 8 am mëna démé non non yaakaaruma né dina démé non nak yaakaaruko non yaakaaruma ko nak cheikh ci walu mystique guddi ñu tollu ñaari mbeur yi sa gis gis en tant que analyste kan nga fogni mo gëna paré goudi non essay mom man gisuma né sax ay mystique yoy quoi man mom entraînement bu wër la gis ndaxas lo gis ci combat bu yeex combat bu gaw non combat bi mom ya xaran mënul gaw nak mënul gaw combat pourquoi parce que tafatine mok balagé fu ñëxa jaar non bi fo mu ñëw am nu mu won tay xamna ni bol yëp ñu ngi koy xaar bi da wara ñëw wone dara te balla tamit mom ko koy xass la bañ balla mom ñu premier séance bu mu ñëw bu mu déggé affaire dem na yoxi doole yox lepp balla ku gis balla kéro xamné paré na motax ñom ñaar mom seen combat goomu gaaw parce que ñom lamé paré nañ lamé lu gaaw nga gis wala lu non du combat bu gaaw parce que enjeu bi mo ci bari li ci laxsu dafa bari actuellement ni rek ay wax sax xawna juddu guedjaway ndax amna ben camp bol bi guedjaway la dëkk fani gis nañ ba ci ay domam dañuy ñëw di tekkoo
wa keur balla gay mo melni ay polémique ak ay wax commencé na ci am motax dina nek combat bo xamni lu ci way di def rek lu leer lay nek gele lol gap lo gis lu gaaw wala lu yeex combat bi ah lam la rek lam mom mën na ñew mu yom mën na ñew jaxé metti am mën na gaaw mën na yeex mën na gaaw mën na yeex ah en tout cas dal lu ci mëna am dal mu gaaw mu yeex yalla ñu yalla may ndam bu xex amé kan nga jox fa buri balla gay bu buri amé balla gay kon bu xex ak bu rek balla gay la wa xana balla lepp moko legi xamni nak combat bobu dafa am ñu neewon baay ñay ak wa al burak non nañu yem ci combat bobu parce que arène nationale xamna ne combat bobu di jaare bopam yagna mais téewul ba légui rek meñin al burak de départ meñinam duggal ay combat bokk na ci sox ak mama lamit nek combat bo xamne le combat a ne pas perdre parce que ñom ñaan ken jekul bo xolé waye bokk na ci bébé salum ak jacob balde bokk na ci zambala ak blendé moy liñ ko waxé ñom malaw seras ak nandifal ñom ñang balu ak mathieu